man ambiance dama ko xes ba miin dootuma tàntati lenn muy moy te sa mama hello be nee na ma faal li ngay def doon ci kaw ndax ati dañoo gaaw te temps bi doon lu ñuy xaar gis nga maa ngi nii di jéem ba tey defoo leen lu leer nag rafet na taaru na jekk na duma na déedéet yete na tànkam bu dul pour farata du génn dëggal na ay waajuram mook ñeneen ñi duñu benn bañaale ndax ñun ñaar ñooyaanandoo man bëgguma ragal naa nit di dox di ma gis yow yow dam ma faa dam la faale mu jël daan dafa neexoon la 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 yow rek laa gis su la ndamee lu ñu mës a wax ci ñun la yem lu ñu mës a def ci ñun la yem bu dara xewee ñu ànd dem suñu diggante moo dakk leen sama jikko boobu bëgg a gis laal ko seet. Moi je suis dans la benzo. On est frères, fait du zéyo. Pour le crier sur les toits. Wow!